donc bu sori. salaamaaleykum. Aleykum salaam. ça va na ngeen def. kaay ba nii sant bi daa war a feeñ ñëwal ñu jëlee ko nii ah loolu la bëgg ah. waaw ça dépend ci yow. kon baax na jëlee ko nii. aywa jéggal leen ma ko rek non jéggal leen ma ko rek. aywa jéggal leen ma ko. léegi bëgg jëlaale sant bi yëpp génne si aywa leen ma ko génnal nag ah génnal. ñu jël ci kaw ba suuf xoolal ñu def ko nii xoolal ñu def ko nii. non non génnal rek yow génnal. taxawal rek yàggul taxawal rek. daa baax yow day wàcc. lumière. Carlo c'est bon. spécial loo talentul baaxul bébé Binta boy ma ngay wis taxawal moom mooy taxawal ci porte bi nii ñëwal ni bébé ñëwal ni. voilà c'est bon. mu ngi wis de. bébé daal ñu lay yóbbu maa ngi leen di fay yéen ñëpp. d'accord tey jii lan moo waral sa teewaay ci mariage yaa awa bi. d'accord yaa awa sama sœur la sama copine la aussi moo tax tey ma ñëwal ko ci événement bi. lu yàgg dëgg la. lu yàgg dëgg la. alors Bébé Nda sa relation ak yaa awa Rassoul ku ne xam na ni moom influenceur la boo xam ne. elle est connue yow ci bokk nga ci influenceurs yi gën a bàyyi xel récemment tu fais fureur ci toile bi à travers polémique bi amoon donc ban relation nga am ak Yaawa ba nga def déplacement tey fii ci mariage. waaw Yaawa sama sœur la teg ci dafa baax dafa gentil amul benn problème mu invité ma ci mariage am après ma ñëwal ko parce que suñu sœur la ñun ñëpp parce que ku xewle rek après mën nañ la demal. kan moo tax Yaawa. laaj leen ko borom marié bi. mais yéen xaritam yi xam ngeen ko ñun nee nañu xarit yi xam nañ ko nañu ko xarit. en tout cas daal Mrs T la loolu lañ mën a wax. dégg naa Mrs T boobu lañ bëgg a xam kan la. waaw di ngeen ko xam xaar leen tuuti ci kanam di ngeen ko xam incha allah. ba yow mënuñu ko wax. non non duma leen ko wax dégg naa professionnel. ah bon. waaw dinañ leen ba laajte leen borom marié bi dina leen ko wax. d'accord. da ngaa jubóo wala jubóo. jubóo comme lan. yow ak sa xarit yooyu nga doon xuloo ñoom Fatou Ndiaye non xuloo ma ak ñooñu samay sœur lañ. bi ngay frappe Fatou Ndiaye sama sœur la Kiné Ndiaye sama sœur la aussi. donc lu waral nga frappe porte bi. non dama ko ne varaj seulement rek mais du dara. mais benn kan moo dox réconciliation bi seen jubóo kan moo ko dox. suñu benn sœur moo ko dox. yàlla parce que loolu dafa rafet. waaye maa ngi koy nuyu au passage Beauty Family Hair moo jaar ci bopp bi déjà moo jaar ci loolu. naka la leen jubóo da leen woo ngeen toog ci salon bi waxtaan ngeen waxtaan. non fa laa mën a yem bàyyi leen ci li ngeen Sénégalais yi seen xuloo bi dafa dem ba viral. ah ba la ñoo ñu liggéey tuuti c'est la première fois ñu gis xuloo ci réseaux sociaux bu viral. ba xale yi di ko challenge. ok qu'est-ce que ça t'a fait ngay xool gis say réaction ci réseau yi te ñu ngi lay partager te da ngeen doon xuloo. non defuma dara. defuma dara. non non defuma dara. erreur la woon rek passé na. kan moo tooñ Fatou Ndiaye moo tooñ. non xaw ma kenn tooñul. xamoo ko. non seytaane moo ñëw rek ñu waroon a jotee loolu kese la mais du dara. mu ngi taw nag. jubóo ngeen léegi c'est réel jubóo ngeen. waa jubóo ne ñu ngi ci jàmm ak salaam. ana Fatou. kan la Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye mi ngi fii. ana kee nu mu Kiné Ndiaye. mi ngi fii. ñu ngi si jàmm ñu ngi si jàmm bu baax waaw ñu ngi si jàmm bu baax. waaw d'accord merci. nga frappé porte bi gaañu ko. ñu dem. Asiba teel bi sa téléphone yi ni ñu teel ko Asiba waaw c'est moi Doudou. c'est bon. bii nii kan la kan moo dugalul yow. alors soxna ñu bàyyi la nga présenté. maa ngi leen di nuyu di leen sant yéen ñëpp. ma mel tey ñu gis la si mariage Yaa Awa Rassoul sa diggante Yaa Awa Rassoul. waaw Yaawa sama mag la sama xarit la te aussi boo leen xamee Mamy Events ñun ñoo bokk groupe même association mais association des jeunes entrepreneurs te événement bu ma tëgg boo leen ñëwee ngeen fay fekk Yaawa kon yoon la bu ma woowee ma wuyu si ko. ay jaañ. Mamy ça va na nga def. ça va bien. yaa ngi ci jàmm alors yaa ngi ñëw ci mariage kii bi nga xam ne moom Yaa Awa Rassoul ban relation ngeen am koor ni soo bi ngeen def. waaw Yaawa moom sama mag la sama xarit la yéen gis ngeen ni ko événement bu ma tëgg moom moo fay jiitu yoon la kon bu mu wootee mariage am ma ñëw fekk ko si
alors lan ngeen mën a wax si Yaa Awa. ah lu baax laa ko xamal macha allah lu baax laa ko xamal sama mag la sama xarit la yaatu na am na yitte si nit te yëg na nit aussi moom moo ñu jaral ñu déplacé wu ñëw heure bi alors ban conseil nga koy jox en tant que marié. di ko ñaanal sëy bu barkeel moom ak borom këram njaboot yu barkeel barkeel Cheikh Khadim loolu rek lañ koy ñaanal. alors man on te connaît à travers les foires yi nga xam ne yaa ngi koy organiser tu es devenu célèbre à travers ça gis nañ ay say aînés yu la ci jiitu su mel ñoom Dabaye ñu ngi woon ci organisation yi donc yow bu ñu la xamee rek ci foire yi ngay tëgg lan moo waral entre-temps boo taxawalee ci foire ba mu yàgg nga annulé ko est-ce que du li gouvernement bi di wax pareegul pour accompagner yenn promoteurs yi wala yenn promotrices yi moo tax ngeen dellu ginnaaw wala da ngeen amatul fond pour def lu tax sa programme boo ko tëggee pare après au fini da koy annulé. non man moom sérieusement du loolu taw bi moo taxoon ak màggal gi mu tombeel moo tax mais jàpp nañ beneen date incha allah octobre lay nekk du état moo tax ñu annulé ko du dara ah par contre man moom du loolu xaw ma nag ñeneen ñi. sa concurrent yi Dabaye te gis naa ne da nga ko teg bët lu mu def sa lendemain nga def ko lu tax ngay concurrence teg Dabaye non du ma concurrence woo Dabaye sama yaay la. mais ñëpp leneen moom ngay concurrence. waaw yoon la. Dabaye bu xëyoon jaay xar ñun ñu xëy jaay xar mooy suñu yaay te si moom la ñuy rey. ba pare gis nañ après yow nga daw sax wéeru ci yaay puy kii wax yaay puy wax Dabaye donc fi Dabaye jaar yëpp nga bëgg fa jaar nangu ay nitam est-ce que du concurrence. non yaay puy moom man sama yaay la sama xarit la te sëñ Abdou Karim man mooy sama sëriñ tam sëñ bi moo ñu dénk yaay kon yoon la yaay lu ñu xewle mu taxaw ci te gis ngeen sama foire dafa doon taw te teewul dafa jóge ba Touba ñëw. dégg nañ ci ay wéyu béykat yi da nga bëgg jël ay clients moo tax à chaque fois ngay jéem a tax sa ay xarit. dama bëgg jël ay clients man xaw ma de. mais Mamy Events si lan lay wàcc. waaw ñoo ngi waaj lu garaaw ñoo ngi waaj foire bu garaaw incha allah octobre 6 suñu dernière fois incha allah. mais gars yi ñu ngi naan bi nga jugee Gambie ba léegi dama daanu affaire yooyu. loolu laa woon Mamy anamu. il paraît que da nga fa benn xaalis bu bëri te amoo ko. waa Gambie moom expérience lañ fa jëlee parce que dem dëkk jàmbur tëgg fa pour une première boo réussir yàlla la boo xawee faqastalu tuuti genre da ngay xam ne rek da lay yokk pour beneen yoon. waaw Gambie moo dëgg fa neex yàlla duñ ne perte nañ fa mais liñ fa bëggoon amuñu ko quoi. ok mais est-ce que le publicité bi moo des wala lan la. waaw pub bi des na Gambie bu baax. ok loolu ci la bokk. mais est-ce que relation bi nga am ak presse bi da ko bàyyi léegi Mamy te xaritu presse bi nga woon. ba tey samay xarit. jërëjëf Mamy. yow Mamy yow da ngaa mere xanaa xamoo ko. Mamy buñ la meree. buñ la mooy da ngay joxe ndogu yi. mais après ñu wax si. mais est-ce que mën nañu xaar deuxième édition bi Gambie. Gambie waaw Gambie décembre incha allah dañuy ànd ak So Events suñu mag suñu xarit dafay tëgg foire bu mag incha allah moom lañ fay àndal. di nga ànd ak ñaari presse wala ñett ñu gunge la. amul benn problème. wax leen Mamy yow. Mamy